asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu mbokk yi leen nuyu ku ci nekk turam ak santam di leen ñaanal di sàkku ci yéen ngeen ñaanal nu yal na yàlla nangu suñu ñaan ñëpp bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te yàlla may nu jàmm mën a àggale weer koor gi jàmm ak salaam te lépp lu ñuy ñaan yàlla nangu na ko yaa rabbi. waaye tey nag dama ñëw di waxtaan ci suñu diine bi muy islaam nga xam ne yàlla subhaanahu wa taala moo ko jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu jox na ko islaam ami ponk yoo xam ne bu doon kër la nga ne mooy fondement ba nga xam ne ponk yee bu matee rek lépp tali mat te ci ponk yi la bëgg waxtaane mu xam ne diine islaam diine la boo xam ne buñ ko xamoon dëgg dëgg kon àdduna bi ñëppay sawe ñëppay taxe ñëppay am jàmm waaye alhamdulilah buñ seetantalee li ma bëgg a wax nii dana xam ne kon yéex nan yéexaay boo xam ne ci ni war a liggéey islam manqué na kon muy waxee ne islam ba daa diis ba mënuñ koo xam wala danoo lott goo xam ne nii dañ ko war a jàngee dañ ko ñàkk jàngee noonu islam nekk lu ñuy jàng lu ñuy xam la mu mel ni mu seete ci addis bi ni mu waxee ponk yi def ne wa anni ibnu Omar radiyallahu anhuma anna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam qaal buniya al-islaam ala al-xams shahaadat an laa ilaaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah wa iqaami salaati wa itaa'i zakaati wa hajjil bayti wa sawmi ramadan mu ne dana jële ci ibnu omar radiyallahu anhuma mu jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ponki islaam yi mu ne juróom la ba ci njëkk mooy nga seede ne yàlla kenn la muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndawam la moo ko yónni mu ne nga taxawal julli génn azaka nga dem màkka benn yoon donte benn yoon la nga weeru koor ruwaawu Buxaari wal Muslim kon nag mel ni kon fondement bu njëkk ba mun seetee maanaam islaam mooy jàmm pour nu saxal jàmm ci àdduna bi war nga këpp mooy fokk nu am juróomi ponk yi mooy tax àdduna mën a nekk jàmm léegi kon bu nu xoolee kon nekkee boo déggee gars yi naan nouvel ordre mondial par rapport lii nga xam ne mooy li nga xam ne moom la yàlla jox yonent sallallahu alayhi wa sallam da nga xam ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla yóbbu na ko ci màqa boo xam ne ak daraja boo xam ne nii gëm naa ne wala gëwuma ne nit dana dem ba àgg ci daraja boobu ci àdduna sile man na nekk nag waaye fi may waxee bii yoon moom mooy dama bëgg a dëggal suma diine ne suma diine bu kawe la diine boo xam ne dara gënu ko baax dara gënu ko mat dara gënu ko sell ci kaw buñ setantalee mu mel ni ñàkk setantal rek ak réer la waxatuma la ci aju kon njàng mu rëy mi mu bëri bi laaju ko na ni jàngale tuuti te gëstu gi yaatu xam-xam bi dari bëri di njàng mu bëri taxul xam-xam am njàng mu tuuti it
taxul ñàkk xam-xam am ñàkk settantal la ngay jàng ak gëstu ca foofu la fi nekkee mu mel ni kon loo gis dafay am base kon base u oote Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy li may bëgg a wax nii te mooy fondement bi ba ci njëkk mooy da ngay seede ne yàlla kenn la na àdduna bi yëpp seede ne yàlla kenn la ñëpp nangu ne yàlla moo bind lépp di fi nekk yow mel ni jullit nga it balaa nga doon jullit foog nga gëm ne yàlla bind lépp yàlla bind ñëpp te loolu pour nga mën koo traduire dara lu may rek nga xam ne mbindeef fi borom bi la yow jullit gi nga doon yaa gaay yi nga gis nii yéen a bokk benn waajur bu doon yàlla dafa nekk mën a koy jur nga ne yéen a bokk benn waajur yéen a bokk kenn ku leen defar ña nga yaakaar ne danoo baax ak yi nga yaakaar ne baaxu ñoom ñëpp yéen a bokk benn waajur kenn moo leen moom kenn mooy seen borom kon nan jàpp ne noo bokk benn waajur ala kulli yàlla ak mu mën a mel mu mel ni kon foofu daf lay wan ne kon da nga war a yëg ne kon yaa bokk ñëpp say mbokk lan ñëpp yéen a bokk njaboot yéen a bokk ndey yéen a bokk bàyyi te noonu yàlla waxee ne kenn la noonu la ko wane aussi ci kenn ki nga xam ne nii moo noonu la ko wane aussi ci benn dund bi nga xam ne benn dund moo am mu benn vie ak benn monde y a un seul Dieu y a un seul monde y a un seul vie y a pas d'autre chose mu mel ni benn boobu da koy wane fu nekk tey boo jógee ci suba teel gi ci le matin nga yeew àdduna bi damay yow mu yàgg mu dale guddi nga dugg ci guddi dama mu yàgg mu dale ñëwaat bëccëg àdduna bi noonu la dawee mu mel ni bay compter bis yi day daw ba mu yàgg rek mu tourné waat ñëwaat nekk fa mu nekkoon kon y a un seul monde y a un seul vie y a un seul Dieu te benn boobu bu fekkee xalaatkat nga noo ko mën a xalaatee rek benn la moo tax vie boobu mënuñ koo génn au-delà mënuñ dem feneen mënu wër ndoom àdduna bi mënu génn àdduna bi mënuñ fexe ba génn ci li ma la wax léegi nga xam ne boo yeewoo muy suba gi ngay daw ba guddi nga ñëwaat suba jot mënoo génn fa dem ci leneen ndax leneen dafa amul kon loolu mooy xam ne kon benn mbir rek moo am boo xam ne day windalu comme cercle di windalu rek te monde bi aussi noonu lay système bi noonu la demee di windalu rek amul leneen looy gis leneen kon kenn kooku mi ngi wane boppam ci lépp mi ngi feeñal boppam ci li mu bind mi ngi feeñal boppam ci lépp li ngay gis mi ngi ci feeñal boppam ni àdduna mel mi ngi feeñal kenn yàlla ki ba àdduna sosoo ba léegi nit ñi leneen lu bëgg leneen lu bëgg leneen lu ñàkk bëgg maanaam leneen lu kontaan leneen lu mer leneen seen xol sedd leneen lu jaaxle seen xol dina sedd tey bu subaa seen xol tànk leneen dëkk bi neex ci ñoom leneen mu naqari leneen nga dund leneen nga dee leneen nga am leneen nga ñàkk problème yi ni arrangé àdduna ko jéem a arrangé nii ba àdduna so ba léegi ni ngi arrangé problème mënta sotti loolu tam lay woon ne kon dafa nekk kenn moo tax nekkul ñaar bu nekkoon ñaar nga mën a jógu ci dem ci lële te ci biir àdduna bi sax da nga ko ci gis kon mel ni kon mën na xóotal foofu ndax kon day nekk beneen débat kon li ma wax yëpp maa ngi dugg ci kenn yàlla kooku nga xam ne foog nga seede ne moom kenn la la ca des nag mënuma ko wax lépp la ca des yow yaa koy xalaat loo ci xamul nga woo ma waxal la ko mu mel ni bu ñu xoolee loolu baax a baax daf ñuy may ñu comprendre bu baax ne kon balaa nga mën a fonder islam te daf ne bu nee islam al xamsi la wax daf ne islam boobu pour nga fonder ko muy jàmm jooju fokk juróomi yi moo tax mu mën a am kon wax nan ni ngi dugg ci benn ponk boobu muy yàlla subhanahu wa taala te nga xam ni moom mooy yónni yónent nag moo koy yónni ndax foog mu am ndaw loo xam ne koy yónni ndaw loolu ñëw war a joxe message bi te kooku moom Muhammad sallallahu alayhi wa sallam
loolu mooy benn ponk bi ndax Muhammad moom la yàlla wax nan ko topp nan topp yàlla bu ñu toppee yàlla topp ni bu ñu toppee yónent topp nañ yàlla ndax topp yónent mooy lan mooy nga roy ko bu fekkee ne yónent moom la yàlla wax mang ca te noonu la mën a nekkee mooy ki nga xam ne la yàlla wax rek lay nekk nit boo xam ne jàmm ngay indi ci àdduna moom ngay joxe moom ngay tuusee te joxe leen lu jàmm def àdduna mu nekk benn àdduna boo xam ne àddunay jàmm la àddunay salaam la kooku boo ko royee da ngay mel ni moom ndax ki ngay roy mooy ki nga bëgg mel ni moom ki nga xam ne mënoo mel ni moom jarul roy da ngay dégg nag nit ñi am na ni ñuy waxee yónent te man boo gisee yëpp ma koy wàcc mooy dama bëgg ñu doon nit ndax bu ñu doon nit lépp dali baax waaye fekkee ne suñu ngëm-ngëm it dañ koy teg ci loo xam ne dafay nekk ay miracle mu ëpp aussi du am njëriñ ci ñun te loo am benn njëriñ te nit ñi dañuy yokk bagage yi jaru ko Muhammad sallallahu alayhi wasallam yàlla def na nga ko roy comme yàlla mi wax na nga ko roy kon lam am maanaam roy googu day tegtal mën na mel ni moom mën na mel ni yónni sallallahu alayhi wasallam mën naa nekk ndax mbaax ga nekkoon ci moom daa war a ñëw ci ñun ndax mbaax googu yàlla baax la ko da koo def ngir ñun noo ko moom bu ñu ko mënta jox nag day mel ne kon daa xanaa moom daa manqué wala yàlla daa manqué wala ñun matuñu ko lu ci manqué rek day manqué yàlla lay doon bu fekkee ne yónent bi mënut a fexe ba jox nu ak mbaaxam googu mën nu mel ni moom kon manqué am na ca topp ngeen koy topp bu waa kon yàlla daa manqué bu fekkee ñun itam dañoo manqué goo xam ne mënuñ roy yónent bi ndax yónent bi am kattan am tool foo xam ne nii mënuñ fexe ba mel ni moom ndax ñun dañoo manqué ba tey kon yàlla manqué ndax yàlla bind koo xam ne daf ne roy leen ko te waroon ko matal mu mat wa ilaa mu bind ko matal ko manqué ki nga xam ne moo roy lu ci mën a am rek ñaar yooyee day mel ni borom baa manqué ñettal bi mooy borom ci boo xam nag manqué moom dafay dal doy sëkk moom kon boobaa moom yooyu ñuy wax yëpp du amati waaye yooyu yëpp amul nag ni ma waxee moo amee yàlla ko mat la ni ma ko waxee noonu ci tàmbale gi Muhammad sallallahu alayhi wasallam ko mate la it fa ko yàlla teg muy mbindeef di ab yónent mu yónni ko ci jaamu yàlla yi te jaamu yàlla wax ñëpp la bàyyil kenn boobaa nag kon day mel ni kon yónent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam lam nuy jox ne nan ko roy mun ko roy yàlla moom moo ni jàngal nag ne moo ni jàngal ponk yii ne ponk yi islam yii la kon na nga ko déglu bu baax moom yónent sallallahu alayhi wasallam bi nga xam ne mi ngi jàngal daf ne gannaaw bi nga xam ne jël na benn ponk moom muy ni ma la ko waxee loolu mooy nga seet ne yàlla kenn la te yónent yàlla Muhammad yàlla ko yónni ñaareel bi mooy nga taxawal julli xam nga julli ci la lépp nekk mooy base bi bu rafetee lépp rafet na bu ñaawee lépp ñaaw na ndax la ci topp lépp dafa war a am te mënoo amal yooyu te julli amul muy zakkar mooy topp ak xaj ak koor te yëpp fii mokkul rek yooyu dafa jafe ndax zakkar mooy jël ci sa alal compi joxe sa alal yombul aji màkk it comp joxe la ndax da ngay matal lépp jël sa alal bu dee léegi ay millions ngay jël fabu bàyyi sa kër gàddaay dem jël millions ya yóbbu ci ab bërëb bàyyi ko fa paas ca dugg ca dem ba foofu nga boole ko coono ak toroxlu ñibbisi lu lépp ay alal la te léegi ku amul alal mënoo ko kon loolu tamit alal la boo mokkul ci julli ga doo ko mën chamu Ramadan ba tey it ñàkk lekk ñàkk naan bàyyee ko boole kook sabab yi nga xam ne moo ànd ak moom nga xam ne loolu yëpp boo ko boolee day mel ni ku mokkul fee mënoo ko kon moo tax julli dana yom la xëyam bu demee bis ba bu julli baaxee lépp baax bu julli baaxul dara du baax kon nag yom la xëyam googu mooy lii rek maanaam moom mooy base bi lu mel ni julli gi boo ko seetloo julli mooy loo xam ne da ngay bàyyee xel ca ponk bu njëkk ba la yàlla wax nga ci bàyyi sa xel bañ koo fàtte ndax moom daf na la kenn laa maa bind lépp dama ko wax ci commencement ba maam moom ñëpp may borom ñëpp bu ma kenn bokkaale lu lay bañ man may buur bi kenn bu ma bokkaale gi nag daa bëri ay bëri yu sew yoo xam ne kenn mënu koo wax bis boo xam ne par exemple yaa ne julliwootoo rek fàtte nga waaye tànk yaa ngi nekk julli da ngay fàttali ko ne man de nit ku ñuul laa waaye chinois bële de moom bokkul ci yàlla kon yaa ngi bokkale yàlla wala tubaab bële bokkul ci yàlla yaa ngi bokkale yàlla
wala américain bi ba mu daj wala mexicain bi bokk ci yàlla yaa ngi bokkal yàlla ndax ñoom ñëpp yàlla moo leen bind wala kee de moom nee na gëmul yàlla bokk ci yàlla yaa ngi bokkal yàlla bàyyil mbindee fi ak yàlla yow la nga war a occupé mooy fexe ba xàmmee ne yàlla ki nga xam ne moo bind doole ak kattanam moo amal lépp moo ko amal kon allazi qadara fa'ada moom mooy jubal nit ko fu ko soob ku ci nekk rek am nga mission koy dox te mission yooyu yàlla moo koy joxe kon dañuy maanu ci yooyu mu mel ni kon nag yow fexeel ba xam ne rek jàmm ji ñëpp a ko bokk ki nga yaakaar ne daaw ci yeneen yoon woo xam ne xaj nga da nga yaakaar ne jubul fexeel yow ba nga fexe jubal ko ci yoon moom jàpp mu jub ndax jubal nit du rek li ma nekk ni textile lay nekkee mais mën naa nekk ci leneen la mu nekk moom boo ko ci fekkee mën nga koo jubal ci yoon woowee ndax ma jox la benn misaal nit koo xam ne ab sàcc la wala mu nekk koo xam ne daal ab bandi la boo xam ne day trafiqué nangam ne ci yooyu nga xam ne ci la nekk bu guddee mu juri trafiqué moo xam day trafiqué drogue moo xam dafay trafiqué armement doon mu nekk ci loolee nga jubbante ko ci yoon woowee mu doonte mënta ñëw sax nga jubbante ko yoon woo mu aw noonu ko moom mën naa dem sax ba waxal la gars yi ni ñuy defee nga xam ko muy ab xam-xam boo xam ne mën nga cee moytu ba moytu ñeneen ba moom sax mën laa jàppal ñeneen comme tey jubal nga ko ci yoon wu nekk noonu kon jubal nit da ngay am xel moo xam ne xakim lay doon boo xarañ nga mën a jubal ñëpp waaye jubal nit ñu tegtal rek na ñëpp ñëw ci man di jaay benn marchandise bi loolu mënul nekk dem marché nga ne ñëpp nañ jaay tamaate kon nag boo buggee boole tamaate boo buggee boole jëlee jën ak lujum te yow tamaate rek ñëpp yi jaay tamaate sotti wala nga ne ñëpp yi jaay kon kuy jënd at nu demee noonu mel ni kon Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jàmm lay indi te jàmm koy indi nag foog nga def synthèse kon ku nekk bërëb bu nekk place bu nekk nit ku nekk am na loo xam ne mooy sa jàmm ci àdduna ndax mission bala yàlla doxloo buñ la ko matale rek jox na la jàmm la yàlla oote jàmm daa yaatu jàmm du benn mbir moo xam bu ñuy teg la ne dafa rouge déedéet jàmm mën naa rouge mën naa yore couleur yëpp mën naa bleu mën naa blanc voilà moo tax dañuy uute nag comme dañoo uute nag ku ci nekk na mu mel rek fexeel ba fekk fa mu ne nga jox ko jàmm moo tax man sama oote ba ma jàngee ponk ba dégg ko yàlla xamal ma ko bu may oote du ma soppi culture kenn ku nekk sa culture la lay jox ku nekk sa culture bu dee chinois bi na mu tudd noonu lay tudd nga bàyyi ko ci na mu tudd bu dee arabe yi na mu tudd nga bàyyi ko na mu tudd façon ni muy muura ak na mu mel nga bàyyi ko ca bu dee tubaab bi na mu tudd nga bàyyi ko na muy tudd ak na muy dundee ak culture nga bàyyi ko ca ndax loolee yàlla moo la ci jiitu te yàlla nee na indil jàmm ndax li ñàkk jàmm mooy boo jëlee doomu jàmm yóbbu ko ci leneen loo xam ne ñooñu xamal ko fitna bi ngay def ay mbokkam loolu newul jàmm te yàlla jàmm la wax te islam mooy jàmm kon ponk islam yaa ngoog nan dem ndax lépp kenn mu ngi ko wax benn maanaam jotaay mu mel ni la ma ci xam yëpp mënu ma ko wax bu ñu jëloon maanaam géej gi def ko daal di bindi du jeex ndax yàlla mel noonu du man nag yàlla mel noonu yàlla waaye du man moom bu doon man askaasu ndox boo ko bindee li may xaw ma dara kon lépp yàlla la mu mel na kon ponk yaa ngoog kon jullee ngoog kon di ko julli mooy nga def sa xel ci yàlla subhaanahu wa taala di bàyyi xel ci yónni bi nga xam ne yàlla moo ko yónni li ma la ko waxee sànq li ko yàlla yónni nga koy fàttali sa ba fàttali ko yàlla rek daal di fàttali ko ne àdduna bi nekkat waa jële bokk nu waaye noo bokk yu mel noonu julli daf lay mokkal sa xol ak sa xel maanaam méditation nga médité wu ci àdduna di médité wu ci màggaay yàlla di médité wu doole ak kattan bi nga xool guddi ak bëccëg gi di xool jant yi di xool asamaan yi di xool dund di xool dee di xool àdduna ci xew yëpp loolu nga def sa xol dana tax nga gën a sopp yàlla gën koo topp gën koo soxla ci sa xol loolu dina may boo amee julli dëgg nag ba mokkal julli ci misaal ba sa xol bi maanaam nooy nga am leeru julli boobaa nag ñu la génnal asaka boobaa da nga koy nangu ndax booba mën nga ko ndax booba àgg nga ci dayo boo xam ne nii mën ngaa génn lu ëpp loolu la génnal asaka asaka mooy la nga am nga copp ca jox dimbala nit foofu tamit bul wax ne rek ki ñëw rek bokk ci man dong moo ci am déedéet ki ñëw bokk ci am doonub jullit nga xam ne da nga ne moom ab jullit la mu ñëw ci yow nga ne mu nga léegi moom ngay jox déedéet jullit mooy lan jullit mooy la ma la waxoon delloo ca ponk ya mooy mbindeefi yàlla yi yëpp ay jullit lañ képp ku ñàkk ci mbindeefi yàlla yi yeewe na asaka ku ci ñàkk rek ndax waxoon naa la nouvel ordre mondial nga xam ne àdduna bi yëpp dañuy bokk nekk jàmm te bokkute boo xam ne nii da nga koy def pour que ñii dof ñii dee ñi am alal ñu du am alal
ñenn ñi jëriñoo mën a dof yee ñu am ñu ñàkk ña déedéet nouvel ordre mondial yoon salaay moo ko njëkk wax te mooy ponk mooy base yi dama la wax ni du ay fen nan xool base yi ndax man waxuma ko binduma ko nan xool alxuraan nouvel ordre mondial bi yonent salaay wax moo gën a pire mooy ñëpp am jàmm ñëpp maanaam ningoo nit ñi di lekk ba suur naan ba màndi ëppalante mënta ñàkk jàng naa ko ca baaraam yi dañuy wuute waaye wuute la ñuy doon waaye ëppalante amu fa maanaam tey mën nga amee milliard ki amee million waaye nan fexe dal ba kenn du xiif ci àdduna doo toog ci àdduna dégg nit kuy xiif di mar système moo indi loolu waaye système mën naa indiwaat ba kenn du xiif kenn du mar système nag xalaatu nit ki moo xalaat ba indi ñàkk ndax ñàkk bu amee waaji moom di gën a am waaye xamul na waaji dafa amul xel ne mën naa système boo xam ne moom mën na di am te di ñàkk ndax gën a am lu muy jëriñ ndax mën a gën a am ba am du am ndax loo am doo jeexal am ndax yàlla jooju yàlla mooy am milliards yi nga dégg ni yàlla mooy milliard loo am ay milliards mënoo jeexal milliard ndax yàlla ay milliard loo am taar mënoo jeexal taar ndax yàlla mooy taar loo am kattan mënoo jeexal kattan ndax yàlla mooy kattan loo am ay man ak i pexe mënoo jeexal man ak pexe ndax yàlla mooy pexe yooyu yëpp ngay wër ak daraje maqama mënoo leen jeexal ndax yàlla mooy daraje ak maqama mënoo leen a jeexal loo ci dem doo ko jeexal kon loolu la yàlla di wax kon kenn mënu ko jeexal ndax amul ak tàmmali ba am fu mu yem kon nag balaa jaag na nga yemal leen ay fii comme ni sa jëmm ji yemale sa dund bi ndax sa jëmm ji dund lay yemale boo déggee àdduna mooy lu ñu adat lu ñu compté yemale ko nga xam ne lu mu yàgg da ngay jeexal dund bi dem ci beneen dund bu mel ne kon alaw ka nag kon li la bëgg wax mooy yow sa dund bi ngay dund nii dund bi comme jëmm ji moo ko jeexal kon nit ñi mënoon na am alal yu bëri moo leen di ci def li ñu bëgg teewul xiif du am dara du am ñëpp dañuy lekk ba màndi nit ku nekk war nga lekk ba suur boo feebaree faju sa njaboot di faju nga am dund bu sell boo feebaree mu wóor na yow mi am nga matériel yu la faj am médecin yu baax loolu àdduna wërngal këpp ñëpp am nañ ko ñëpp ko war a am loolu mooy nouvel ordre mondial waaye àdduna boo xam ne ñenn ñi rek nooy am lu du jeex ñenn ñi dee di dee rek di dee comme lu mel ne Afrique nga xam ne ay siècle li ma ko waxee ñoom dañu ni ngi dee Afrique ay siècle ni ngi feebar Afrique ay siècle ni ngi mën a dund ci ay jafe-jafe ak yu douleur ay métti kon Afrique moom boo ko indilee maanaam métti du ko yëg ndax moom loolu mooy dundam xamul leneen loolu lay mooy dundam kon nag yooyu mën naa dañ te jarul xeex jarul xuloo na at damin toll loolu kon Muhammad sallallahu alayhi wasallam wootul xeex ak xuloo jeetu yónni sallallahu alayhi wasallam mooy lan mooy julli wax na la ci ponk bi il faut ngay julli il faut nga nos sa bakkan bi dindi bànn yépp pour nga mën def li mu wax nii boo asakaangoo nuy soppi li jox nit ñi mooy li ma la wax léegi nuy di partager boo may ñaar fukk nga jël dërëm génne ñu ko def ko bu at bi jotee nu joxe nu génne joxe xoolatee arab yi tey li am ci ay milliards kenn xam noonu toll bu ñu déggoon njàng li yónni sallallahu alayhi wasallam kenn du ñàkk de rawatina nag mën a jullit yi kenn du ñàkk voilà waaye seen alal ji am benn njëriñ safara kese la mu mel ne kon nag alors que loolu nañ dem bu ñu nee ci kanam ñu xool ne kon léegi génn nga ci asaka ndax xam nga damay gàttal ndax sinon lépp mun ma ko wax nga dem na par exemple ci liy tuddee maanaam aj bu demee aj nag nga xam ne def nañ suñuy aji màkk comme ni nga ko waxee noonu ni koy defee ba mu mat loolu waruñ cee yem dañ cee war a na maanaam julli yëpp nag toog nag ku ci nekk am représentant ca cadre yi nga xam ne nii scientifique yi jullit yi philosophie yeeg borom xam-xam yi ne ci jullit yëpp day ñëw ñu toog ci àdduna ku nekk jóge ci àdduna bu ñëw toog nu waxtaan na àdduna bi nag léegi nu ngeen ko gisee ak àdduna bi léegi lan la laaj ban xam-xam la laaj ak nun fu mu war a dale ak lan la manqué le ñu seet lan manqué le ñu defar ko ñu seet la nga xam ne am nañ ko nu gën koo saxal ndax àla kulli yàlla nit ki day am lu baax am loo xam ne day yaakaar la baax na te fekk manqué na moo gën ko baaxal kon Màkka mënoon na nekk place boo xam ne place ndajoo la boo xam ne dañ ciy def ay séminaire ñu seet jullit yi ñi nga xam ne nooy borom xam-xam ak ponk yi ñu bokk waxtaan ci occasion boobu ndax Màkka boo seetee ñëpp ba fay daje te wër gi ni wër kaaba gi loolu mooy wër gi ni wër adduna bi di wër yàlla di xool adduna bi di ko saytu la ca baax na def ko booba adduna duñu rëcc ñun doomu aadama yëpp lay waxal booba adduna du rëcc booba da nga ko teg ci yoon boo xam ne nii ñëpp ay jëriñu kenn du alku ci adduna bi kon kenn du tiit maanaam ne am na pikir bu jógee fa bu nu ko pikir na dee déedéet ndax booba islam pikiram mooy baax rek kon islam am na solution bu defar adduna bi te defar boobu sufiyanke yi ñoo ko yore sufiyanke laa wax de waxuma yeneen jullit yi nga xam ne ñoo xamul dara lu may jël ay bomb di dóor nit di rey nit di yàq islam yàqatu islam yi doon nga xam ne ay seytaane lañ doon dara
te xam naa nag nit ci boppam moo defar xaalis bu baax waaye nit moo defar xaalis boo xam ne foo la foo billet la kon it yónnente bi am na ay taalibeem yoo xam ne ñeneen ay taalibeem ñëw ci biir islam te yàq rek mu leen tax jox yàq rek mu leen tax jóg voilà xam nga jël bomb par rapport li ma wax nii jël bomb bi dem ba ci ay nit ñi toog jàpp sa ñamur nga ne ay yëfa la nga dóor boobu taal mu tàkk nga ne allahu akbar waxul dëgg allahu akbar ak loolu mi ngi wut allahu akbar nga ne yàlla màgg na bu yàlla màggee kay kon gis nga ne kon mbinde fi ay mbindeefam lan moo bind moo njabati ñëpp lu mënul nekk il faut ñu jéem a réfléchir te xool dégg nga te loolu julli ci bopp noo war a combat ak loolu ñiy jàngal li nga xam ne jàngale moo xam ne fitna lay indi jàngale moo xam ne yàq lay indi ak def retard ci àdduna bi ñooñu ñëpp dañ la war a génne ci àdduna bi ndax bokkuñu ci kon jàmm lan wax jàmm kon nag mu mel ni sallallahu alayhi wa sallam nekkuma ne da ko jëm a défendre de yonent bi moom défendre boppam bu yàgg ndax li nga xam ne mooy alxuraan ci lay wax yow mu am laa mi koy défendre waaye li mu wax li yàlla wax lay wax ndax yonent bi jëroo défendre boppam pare mu mel ni kon nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon gis nga ko zakar ba ngoog partagé ngoog kon diine ngoog nga dem ba ci àgg ci màkk bi gis nga màkka ngoog ñu dajaloo fa nag war faa waxtaan mbirum àdduna ndax nit ñi dañoo yaakaar ne aussi li ñu réere mooy yàlla moom mooy rek nga ni ma ko waxee ci ba passé rek nga toog rek ñu waxal rek malaayka yi ak boo dee ajin laa jëm safara nangam déedéet loolu yàlla ndax loolu dafa tuuti par rapport ak ñuy tuddee yàlla par rapport ak ñuy tuddee yàlla bu fay léegi nag alors que yooyu bu ñu leen xoolee bu baax a baax a baax daf ni may maanaam nu mën a jàpp nag xool nag na léegi nag aha kon nag alors que màkk ci boppam kon ndekkee mën nañ faa jaamu yàlla def li ñuy def jaamu yàlla go li muy njëriñ mooy pour renforcer énergie parce que énergie dafa ànd ak dund wax ci may wax énergie la dox bi may dox sama tànki laal su ma koy tàppee énergie la voilà yëkkati ba yëkkati tànki énergie lépp énergie la énergie boobu nga xam ne ko renforcer pour renforcer maanaam suñu doole suñu kattan pour mën a encore vivre loolu moo tax nañu dem màkk pour encore sensé suñu énergie ak suñuy mbokk maanaam suñu mbokk nit ñoo xam ne dañoo bokk benn passeport bokk benn ngëm-ngëm énergie boobu ñu kolewoo ci gën koo renforcer gën ko jox force ñu jox kattan parce que kattan énergie boobu kooku mooy laa ilaha illallah muhammadu rasulullah moo tax boo buggee am plein énergie del bëri looy sikkar laa ilaha illallah boo ko liggéey mu yàgg na muhammadu rasul sallallahu alayhi wasallam te bul naan ndox kon naan ndox mu fay ndax safara ndox moo koy fay après mu gën a dana jàngal énergie ndox bi ak énergie safara bi mu mel ni kon nag alors que bu ñu demee ba jàpp na léegi nag alors que màkkangoog duñ def li ñuy wax waxtaane fa chaque année ñu def loolu kon chaque année ñu ngi bouger ñu ngi avancé mais bu ñëwee màkk wëndeelu fa def li ñuy wax yooyu pare bu ñu paree ku ñëw boole ak caaxaan fa kon lu mu jëli amuma ndax màkk bi aussi war nañ ko exploiter war na mën a jëriñ leneen jullit yi di fa dajee di fa rassembler jullit yi fexe ba nekk benn bopp di xàccandoo di dóorandoo di or benn weer di orandoo benn weer donte màkkat mi ngi nekk ñaari téeméeri milliards kilomètres sax doon dafa nekk sax jant ba amoo fa sax ci misaal bu ne màkk or na ñëpp or parce que du problème bi ay weer yu feeñ problème bi ànd la islam pour ànd moo ko tax a jóg du problème ay weer nan bàyyi yooyu du problème weer sax bu ñu danoon sonal nan jàpp rek fenn mois premier mois de sangam mu dal jeex nga xam ne lépp dañ koy teg ci màkk noonu benn kilifa gi fekk na mu nekk kilifa wax ma kilifa goo xam ne xamul de kilifa goo xam ne li ma wax da koy xam kilifa goo xam dëgg mbir yi nga xam ne du jaxase mbir yi pour que wane rek ne islam jàmm ko tax a jóg boobaa ñi nga xam ne xamuñu ko te man mel ni dañ koy xaw a xajamal boobaa danañ ko ñeme te boobaa dana xam ne islam kat war na mën a bokk ci àdduna ndax mooy defar àdduna dama xam ne nag nit ñëpp la wax ne jàmm la mu bëgg moom ñooñu ngay dégg seen yoo xam ne nouveau ordre mondial sax jàmm la mu bëgg waaye ku nekk rek da ngay indi système ak say xalaat waaw ndax dafa jàmm boo xam ne jàmm njaboot la ndax boo toogee am sa alal ak say milliards bu ko yokk say milliards yow pour nga naa fàggal ay millions doomu aadama ci am réewu sàngam loolu daanaka kon mi ngi wan ne kon lan waxoon ne xam-xam mooy teqale bàyyi ma ak nit dama ne kon xam-xam newul foofu gaynde day mën naa toog dem fàdd doomu jàmbur gaynde mën naa fàdd yaayu jàmbur gaynde mën naa fàdd aussi maanaam bàyyi jàmbur ndax jur gi muy lekkee moom gaynde du ci am sentiment mën naa fekk yaay yu toog ak say ak doomam mu fàdd doom ji bàyyi fa yaay wala mu fàdd mën a yaay ji bàyyi fa doom ya loolu bàyyi mi mën nan ko dara ci ñoom waaye nit na boo mënee toog am sa soxna am sa kër am par exemple say njaboot nga buggul leen dal ku ci feebar gaaw faj
jox ko conditions yëpp dugg leen école dugg leen ci école yi gën a mag jox leen ay conditions matal seen lépp ba mat sëkk waaye nag doomu jàmbur yee moom danaa def ay piqûre yoo xam ne dañu koy piqûre wala garab yoo xam ne dañ koy naan bu nga naanee dee boobaa léegi nag man dee googu nii dee ma mën a profité am ci milliard loolu tamit wax dëgg yàlla du sakkanal xel te it taxul koo sori ndax li ma la wax sànq alal ji nga bëgg ci alal ji nga bëgg noonu alal ji soriwul te boo dee da ngay rëcc xam ñu bëri gëmu na safara am na wallahi waaye gëm na safara am na yomb na àdduna bi ci boppam rek boo fi defee lu war a def wala nga wax loo war a wax keroog yi day ñu yore àdduna bi dana am fu jaara yow de dafa na xaw a tàng kon yëpp ay xeeru safara la doon te safara ëllëg amul safara boo am na déjà kon nag nit dong moo mën a protéger ay njabootam di rey njabootu jàmbur wala nga jël dorog boo xam ne wóor na bu ko ay doomu jàmbur tuxee maanaam dof yow sa doom nga ne bu leen ko laal te ñi nga xam ne ñooy def loolu ñëpp seen doom da leen protéger loolu boo ko jëf nit ñooñu bu ñu jiitee àdduna tukki kii nag may wax ne Muhammad sallallahu alayhi wasallam ay ponkam laa la wax kon ponk islam pareguma ci islam waxaguma ko xaajuma cee dem kon ponk yi bu ci nekk ma la wax nii jàmm ji ci nekk kenn xamul toll amul fetal amul dóore amul reye jàmm kese moo ko tax a jóg kon màkkaangoog am bu ñu xoolee ba nga xam ne am na lu ci manqué as tuut ci leen doon war a doxal ndax dañuy seet la manqué nu matal ko bu ñu delloo seet la mat nu saxal ko bu ñu delloo mu ne nag shawmu ramadan roi Bukhari wal muslim mu ne nag da ngay war weeru koor kon weeru koor mooy lan mooy nañ dindi daraje yi ak soxat yi ak ŋaayo yi ak bokkale yàlla yi nañ fexe dindi ko waaw bokkale yàlla mooy lan bu ñu gis ci àdduna bi ne am na kenn koo xam ne bokkul ci ñun ñëpp ci ñun bokk ndax Muhammad sallallahu alayhi wasallam ki ko yónni mooy lépp ak fépp te moo bind ñëpp moom lépp kon nag Muhammad sallallahu alayhi wasallam dañ koy yónni ci lépp ak fépp moom ci moom yónnul boppam bu doon moom dong kenn di ko topp yàlla ci boppam moo ko yónni yónnante yàlla boobee bokkut ak Muhammad da nga ne yónnante yàlla Muhammad ngay wax boo nee yónnante bi nga ne waaw nga ne Muhammad ne rasulullahi mooy surru bi rasulullahi ci boppam nag lañ ko jox mu jox ko ñëpp mooy ngënal bi kooku mooy aqtul ahmadiyya kooku lay jox ñëpp jëriñoo ko te mooy jàmm ji lal àdduna bi kon sëñ bi mënuma wax lépp waaye daal ci gàttal mooy ponk islam mi ngi noonu ci benn firi bu ndaw bu ñu ko waxee noonu jeexagul nag ndax li ma ci war a bind mu ëpp lii te kenn mu ko jeexal waaye pour ñu jàpp na rek jullit yi war nañ jéem a comprendre seen diine ci kaw ni settantel diine bi ko settantel njàng mu réew mi amul solo jàng téere yi ba mu jeex takk nga jàng lépp taxul dara sotti léeg nga jël réew moo xam ne dañ koy jox ñoo xam ne dañoo am ay doctorat ci wàllu économique ñu yore ko dara dox surtout suñu réew yi nga xam ne mooy Afrique kon jikko ju baax mooy doctorat jikko ji baax mooy maîtrise jikko ji baax mooy licence jikko ji baax mooy bac jikko ji baax mooy BFM mooy brevet jikko ji baax mooy entrée en sixième kon diplôme yooyu yëpp ni wax noonu ay jikko yu baax yi ñoom noonu lay yore kon nan jàpp ne képp koo xam ne nii dangaa nekk nit na nga fexe ne xam ne sa àdduna boo sa àdduna bu amul setantel amul gëstu na la woon àdduna mu lu jëriñ dara te lépp loo xam ne dañuy aaye ko ci gëstu aaye ko ci wax ngir yaatal ko boobu yoon it dem fenn te suñu diine bi nag ñu bëri bëgguñu ku ci wax yu mel nii bëgguñu ko yokk xalaat waaye nag loolu bu amul dana am retard ca kanam tuuti fii ak at yi ci ñëw nii dana am problème ndax tey jii jamono bi ñu wax nii ndax am na benn kilifa diine boo xam ne doo jëfandikoo maanaam téléphone portable nga ne déedéet mboolem technologie yi ñu defar nii nga xam ne mooy doxal adduna bi kilifa diine yëpp yi wax ci diine islam ak leneen ñëpp a koy jëfandikoo kon loolu may xam ne moo lay wax na kon bu fekkee ne ñu dañuy jëfandikoo ay matériels yoo xam ne nii ay matériels ay nit ñoo xam ne dañ naan ay yëfar la kenn xamul waaye ñun fan la nekk ñun xanaa kay fekkee ay yëfar la kay xanaa yow mën ngaa def yow jullit mën ngaa def sa matériel bopp muy matériel jullit loolu amul adduna bi benn adduna la benn kër nga bëgg cee xaaj ñi feneen jëm déedéet ñëpp benn lan kon jullit aussi war nañ kon fexe jàng ci loolu fexe ba seen doom yi ñu leen di jàngal ay technique leen jàngal ay xam-xam yu xarañ ñu leen jàngal ay science ay mat ak lépp ñu jàngal leen ko ay philosophie parce que nit balaa nga mën a am diine islam comme ni nga ko jàngee nii fokk nga nangu lépp fokk nga yaatal xam-xam bi fokk nga am nga tumarankal seytaane tumarankal xol bi nga xam ne boobu yëg-yëg bi nga xam ne nekk soxol nga yàq islam lu baax rek la paix rek la paix dong du leneen kon nag ponk yi ma la wax mooy ponk islam boo ko maîtrise wul doo mën a doxal islam ba ilaw mi diine kon nañ jàpp na kon waxtaan bi li muy firi mooy ponki islam ponki jàmm mooy li ma wax sànq nii asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu alhamdulillah la ilaha illallah borom bi la ilaha